salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am njëriñ mbir mu am solo ci wàllu ubbeeku ak nit ki nga xam ne dafa bañ ñu tëj ay buntu wërsëgam ki nga xam ne dafa bëgg ubbeeku ràpp ay mbiram di dox ba noppi nag ànd ak jàmm ak tawféex ki nga xam ne dafa ragal nit yàqal ko dara wala nit liggéey ko wala nit ko mën na jëfandikoo secret bi lii def tey commencé gis tey la te dafa bokk ci secret yi nga xam ne mag ñi tey jii yu baree bari yi nit ñi daan jëfandikoo yooyee dañ ko fee bàyyi ba tey nit ki mën koo jëfandikoo ay wàllum wërsëgam ubbeeku te dootul tëjooti ba abadan bu fekkee tey jii nii ñu la ko waxee topp nga ko nga jëfandikoo ko ci nii da nga gis ajaban lu la yéem lool ci wàllum ubbeeku wërsëg te kenn dootu la mën a tëj wala nit dootu la mën a rékki loolu moom mënu ne jamais de la vie te képp koo xam ne jëfandikoo na ko nii ñu ko santee moom dana gis lu ko yéem lool ci wàllum kaaraange ak wàllum ubbeeku goo xam ne dafay sax ci moom te du dakk ba abadan yomb naa jëfandikoo te dafa doon secret boo xam ne dafa barkeel lool te képp koo xam ne toppee na ko nii ñu ko waxee mu jëfandikoo ko moom si boppam at moomu dana ci gis lu ko yéem ci wàllum kaaraange ak it si wàllum ubbeeku wërsëg ak it si wàllum mbiram di dox su xefee sax dana naagu moo tax teewlu leen ko man nag li ma ci gën a neex mooy secret bi code 16 waaw boo demee ci lixlaas muy xul wallaahu ahad boo compté ñaata tomb la am 16 tomb la am boo demee si alxaariya boo xoolee ñaata miim la am 16 miim la am boo demee ci hilmul ramli muy xam-xamu ramli boo fa demee da nga fay fekk 16 buntu yooyu nag ni mu doonee 16 mooy dundu doomi aadama gi ak lépp loo xam ne mu ngi koy mébét lii nag moom code 16 moo tax mu gën a gaaw gën a efficace ba noppi bokk ci secret yi nga xam ne lu nëbbu la yu làqu la kon nga teewlu ko bu baax barke gi ci ne nag nit ki bu ko jëfandikoo ak temps lu mu la mën a coûter tey jii boo ko jëfandikoo benn yoon sa dund noppalu nga ci loo xam ne la boo ko rombee doo ko dabul kon ñu àgg ci njàngale bi bisimilah. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. asalaamaaleykum YouTube secret bii nag mbir moo xam ne la bu doy waar la. bu fekkee tey jii nit ki tey suñu borom dogal mu bëgg ak ay mbirum ubbeeku ràpp bëgg nag tëju sori ko moom ak tëju ñu def nii mel ni yàlla ak yàlli bëgg moom carrément képp koo xam ne sax dafa tëju du ko fréquenté ñu am ñi rek lay fréquenté moom it dafay am tout le temps te fa mu nekk kenn du ko raw ba noppi ay mbiram nag dafay sax te ba nit mbiram du dakk ba abadan ba noppi nag moom day am jàmm tout le temps day am jàmm ak ku am jàmm mu am jàmm ku amul jàmm mu am jàmm wërsëgam it du am fitna alalam day ñëw di sotteeku rek waaye du ànd ak fitna secret bii jar na sol daal wen di daw ba mu jeex ndax njariñ yi ci ne jigéen mën na koo jëfandikoo góor mën na koo jëfandikoo jullit mën na koo jëfandikoo chrétien mën na koo jëfandikoo xale mën na koo def mag mën na koo def secret bi li ci nekk ay njariñ nit mënu la koo misaal képp koo xam ne mos na ko benn yoon sa dund bu la neexee sangul ba set nga dem tëdd nelaw wàllum ubbeeku demal ba xanaa keneen waaye yow moom bul ko sàkku jaratul nga ciy dem di ci lijjanti dara demal nga xool say bos wala ak say mbir nu muy doxee ak nu muy sottee waaw xoolal nattal sa bopp at moom ak at di nga weesu waaw fi nga toll ak feneen fi nga toll jar na topp kon nag secret bi niñ koy jëfandikoo dafa yomb ma ngi nii bu leen fàtte abonné like vidéo bi te partager ko ak garder ko ak jox ko sa am ti jàmm soo amee mag wala rakk boo xam ni sa soppe la na nga ko koy yónnee mu ciy jariñu dégg nga képp kuy seen soppe rek dee nañ ko yónnee sama vidéo yi moom ñii soppante rek laa bëgg ñu koy yónnee wonte da ngay wut sunguf si muy sungufu pofton moom ngay dem nga wut ko sungufu pofton moom ngay wut boo amee sungufu pofton nga daali sungufu pofton li tax mu yéeme sunguf yëpp xam ngeen pofton mooy Ibrahima mooy yenente yàlla Ibrahima ñun si liggéey yi ñuy liggéey garab gi loolu nag beneen code la beneen xeetu xam-xam la du fii lañ koy jàngale kooku du xam-xam bi ñuy toj waaw léegi su ko defee boo utee sungufu pofton te Ibrahima moom xam ngeen histoire am waaw yenent yi gën a baax ci moom lañ génnee waaw yenent yëpp a baax nag waaye yàlla loolu la dogal dégg nga yenent yàlla Muhammad sax bañ ne ko kan mooy sa wasila Ibrahima la wax waaw kon nag garabam mu ngi nii mooy pofton seetlu waa sax pofton lépp luñ la ci digal nga sangoo da nga gis tarafatal ay ni la teggi waaw moo tax mu doy waar secret bii nag ñëw gën a ci doy waar waaw yi ko composé doy waar pofton doy waar secret bi doy waar waaw kon nag teewul nga bàyyi lépp looy def nga déglu waaw soo ko defee nga jël sa ndox nga sotti dégg nga bii nag amul
amul kii nu mu tuddati ndox mi ñetti xeetu ndox laa boole fii ndoxu limon ndoxu géej ak ndoxu robinet ndoxu limon ndoxu géej ak ndoxu robinet boo ko amul da ngay jël ndoxu robinet rek ak ndoxu limon nga boole ko dégg nga waaw mooy ñetti xeetu ndox yi nga xam ne moom laa boole moo nekkaat nii dégg nga waaye bii moom tey moom soxlawuñ ko bii buñ ko laal dégg nga bii beneen xeetu ndox da cee nekkaale mooy ndoxu seyaan waaye moom tey duñ ko laal léegi boo jëlee sa ndoxu limon sa ndoxu teen ak sa ndoxu limon ak sa ndoxu robinet ak sa ndoxu géej nga sotti boo sottee nga jël lii xorom polle la ñëpp xam nañ ko xorom polle bi da ngay jël 16 doomu xorom polle ngay jël 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 léegi def naa 16 doomu xorom polle 16 doomu xorom polle bu ñu neexee ñu dolliwaat pofton boo defee sa xorom polle ba noppi bu la neexee nga def sa pofton benn yoon rek waaye nga dolliwaat pofton bi léegi nag nga daal di wut kànnaar bu bees baax na ndax moom lañ ko war a liggéeyee waaye man awma fi bu bees bii laa jël moo gënoon a jàppandi lu ko mooy rek astafurlah am naa yu bees waaye dafa sori ci biir bagage yi léegi ma jël bi gën a jàppandi bii mooy bi nga xam ne moo gën a jàppandi si kànnaar bi léegi kànnaar bi da nga koy tëj boo ko tëjee ba noppi nga daal di dugal kànnaar bi moom ak caabi ji nga daal di jàkkaaroog penku nga ñaan sa soxla nga ne yàlla ci barke nangam ak nangam ci barke Alxuraan wala su nekkee doo julli nga ñaan ci Allah nga ñaan nooy ñaanee moo xam si base barke Dieu wala Jésus Christ yaa xam naa nooy ñaanee nga ñaan ni nga ko bëggee nga ñaan ko jublu penku nga jublu sow nga ñaan ni nga bëggee nga jub bët gànnaar nga ñaan ni nga bëggee nga jublu bët saalum nga ñaan ni nga bëggee dégg nga ba pare nga daal di def nii caabi ji daal di jël caabi ji doo ko génnee nag si ndox mi nga dugal ko ci biir kànnaar bi nga jël caabi ji dugal ko ci biir kànnaar gi nag léegi su ko defee taxaw nga ci digg bi ñaan nga sow ñaan bët gànnaar bët saalum ak penku léegi nag nga ne nag yàlla tijji naa sama buntu wërsëg yëpp man diw doomu diw comme tey bu fekkee man Aliou Niang doomu diw nga tudd sa tur ak sa turu yaay nga wala sa tur ak sa turu yaay bu ak sa turu papa bu la neexee waaye tuddal say tur ak say turu waajur dégg nga bu la neexee sax nga teg si at ma nga judd woon man mi judd woon 1900 nangam ci weeru nangam boo ko xamul nga ne diw doomu diw man mii téye nangam kànnaar gi daal di ne ko ràcc mu tijjeeku tijji naa sama wërsëg ne teel kànnaar gi mu tijjeeku nga daal di wëlbati kànnaar bi nag da nga yokk ndox mi ba kànnaar bi mën cee ubbeeku te kànnaar bi du génn ndox mi léegi nag nga daal di jël nag ndox mi daal di tiim ko ñaan li nga bëgg yëpp ci wàllum ubbeeku yàlla maa ngi ñaan at mi na neex ak mboolee mi at yu ma song at mu nekk na dàq beneen sama wërsëg na ubbeeku bu la neexee sax nga jël ay exemple comme wërsëgu Jiili Mbay ni mu ubbeekoo woon yàlla nag ma defal jàmm nangam ak ñaan ni nga bëggee nga tufli si ndox mi nee naa leen at mi ay milliardaire laa bëgg a defal da ngeen maa gëmut nañ leen dem nga daal di dindi nag caabi ji ba tay kànnaar bi génnul ndox nga dindi caabi ji dégg nga daal di koy bàyyi ci ndox mi dindi kànnaar gi kànnaar bii nag fexeel ba bu mu tëjooti si sa dund waaw fexeel ba bu mu tëjooti léegi nag kànnaar gi da nga koy sànni ji dafa am fuñ ngay sànni léegi kànnaar bi yaa xam da ngay jël kole ko fii yaa xam da ngay jël findi fee takk ko ba mu dëgër yaa xam da nga koy boole suuf yaa xam ni nga koy boole ba dootul tëjooti si àdduna wala nga suude ko sax bu la neexee suude fii xam ne dootul tëjooti si àdduna waaw nga teg nii nga daal di jël nag caabi ji bàyyi ko ci ndox mi nga sangu boo sangoo caabi ji da ngay dem ci ay sëg muy armeer ngay dem nga waddal fa caabi ji wala nga sànni ko fa li gënoon nag mooy nga dox fa waddal ko waddal mooy loo bàyyi mu wadd dégg nga ci armeel kànnaar bii nag
da nga koy sànni ji géej moom géej la jëm fekk bii benn sangat la xorom poley bu daanoo foofu ngay sangoo gadaawal après ñu bale ko nekk wala nga jël ko après sànni ko sa gas ko suul ko moo gën dégg nga wàllum xaalis mag ñi dañuy éviter nga pare ci di ko sànni ci mbalit day tax loo yor du toog su ko defee kànnaar bi nga dem ba géej nga fexe kànnaar bi takk ko ba mu dëgër nga sànni ko ci ndoxu géej gi mu dugg ca te bu mu génneeti ba abadan dégg nga incha allahu taala képp ku jëfandikoo secret bi dana gis lu ko yéem lool ci wàllum ubbeeku wërsëg ak wàllum mbir muy dox ba mu yéem ko ci wàllum kii moom yàlla na yàlla barkeel rek waaw te laf ci cat ba képp ku ko jëfandikoo yàlla defal ko ci tawfiix ak xéewal bu leen fàtte abonné te saa su nekk noonu lañ koy defe indi leen secret yi gaaw te yomb te képp ku koy jëfandikoo sa aajo di faju mbiri méttiwut yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mucc ak mos